أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci bis bu tedd bi di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mun nangul ñu mbooleem jaam ñu ci def ñoo ngi nuyu ak di ziyaare sëriñ bi di ñaan yàlla yàggal ko fi te may ko wér ba màggale mboolem naalam yëpp tañ ànd koog moom mbokk jullit yi dañuy del si nag ci téere yàlla bi tabaraka wa taala nga xamante ni moom ci boppam moom yàlla moo ñu digal ci ñu koy jàng moo ñu digal itam ñuy góorgóorlu ngir xam maanaaya buñ ko xamee ba noppi moo ñu digal itam ñu koy jëfe ginnaaw nag daf ñu digal ñu koy jàng te alquran ku koy jàng ca nañ la ko digalee war naa jeexital ci sa xol war a jeexital ci say jëf kon war nañoo xam boroom xam-xam yi lu ñu wax ci luy tax alquran jooju jullit bi jàng mën a jeexital ci xolam loola nag am na tomb yu néew yoo xam ne moom nañ ci jukki tey bokk na ca lay tax alquran ji jullit bi jàng mën a jeexital ci xolam mooy fam yi tàmbulee di jàng rek mu xam màggaayab wax ji muy jàng mu xam màggaayab wax ji muy jàng muy mu xam màggaayab baat yi alquran làmboo bu ko xamee ca lay xamee na mu kawee ca lay mën a jox itam cërëb yàlla sunu borom tabaraka wa taala cër bam yeyoo ca lay mën a xamee itam yërëm gi borom bi tabaraka wa taala yërëm mbindeef yi ba ci waxiin mu wàcce boppam ca kawem ga ba man leen a dégtal bañ mën a xam lan la leen digal ngir ñu tënku ca ak lan la leen tere ngir ñu mën koo moytandiku kon loolu bu ko kiy jàng alquran njëkkee jiital mooy mu yëg ci xolam màggaaya wax ji muy jàng dana ko dimbale ci wala benn la ci yi nga xamante ni dana ko dimbale ci alquran mën a jeexital ci xolam su xamee màggaaya wax jooju ba noppi itam ca lay mën a xam màggaaya ka ko wax muy yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo tax nag kiy jàng alquran ci njëlbeen gi dafa war a teewlu ci xolam màggaayab aji wax ji muy yàlla miy wax alquran ji nam koy xamee nag mooy mu xam ne li muy jàng lim tiim di ko jàng wala mu koy tari bokkut ci waxi mbindeef yi waaye waxi ka bind mbindeef yi la bu xamee ne waxi ka bind mbindeef yi la rek dana xam ne lu rëy la tiim nag lim nar a jàng lu rëy la ndax ba borom bi waxee ci laaye juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci suratul Waaqia ne laa yamassuhu illa almutahharun nee na alquran ji ka war ci moom kam jaadu mu laal ko mooy ña amee ak làpp ca la xamee ne ginnaaw amul sañ-sañu laal alquran ak lëwër alquran ci ay loxoom bu fekkee dafa laabut noone la téye la wattu kayiti alquran ba amoo sañ-sañ yow jullit ci laal ko te laaboo noona la war a xamee itam nag loola laab ak bitti la waaye laab ak biir itam kon séentu nañ ko ci moom ndax lu nekk nag lam ëmb la ca biiram moo ko ëpp solo kon yaram li muy am solo lépp lam ëmb tamit xol moom moo jiitu
kon war naa xam ne buñ ne ko laabalal sa kaw yaram noonee lañ ko digale mu laabal xolam ci xam màggaayab yàlla tabaraka wa taala kon xolam boobu laabut leeri alquran mën na caa bañ a tàbbi ñu dégg ci ne ginnaaw doon ne loxo bu jóg mën a laal alquran naka noonu itam doon ne làmmiñ wu jóg war a mën a jàng alquran waaye doonul ne itam xol bu nekk itam moo mën a dékku leeri alquran ñu dégg ci ne kon li war mooy ni nga laabalee sa kaw yaram te sa làmmiñ bokk ca cër yooyee nga laabal ko ci wax lu ñaaw noonee nga war a fóote sa xol nag ba mën a dékku leer ak alquran kon màggal wax ji la cay sës mooy màggal ko ko wax te itam màggal ki wax jooju te mooy yàlla la cay dimbale kiy jàng mooy buy jàng mu méngale ko di xalaat melokaani yàlla ak màggaayam na màgge ci ay melokaanam moom yàlla màgge ko ci ay jëfam yu rëy ya su teewloo ne ki may jàng ay waxam mii ji mooy yàlla ma bind aras bind kursi bind asamaan yi bind suuf bind itam li nekk ci diggante asamaan ak suuf muy jinne ak li ñu doy waar ak doomu aadama ak rab yi ak njanaaw yi ak gàncax gi bu settantale yooyu yëpp itam te xam ne ki ko bind kenn la waaye ka koy wërsëgal moom yooyu yëpp nag ak yu dul ñoom kenn la te mooy yàlla ka am kàttan ci ñoom nga xamante ni ñoom ñëpp yooyu ñu tudd ci ay mbindeef ak yéen ñu tudd yëpp mi ngi ci ron kilifteefam nga xamante ni su leen xéewalee ci ngëneelam la waaye su leen mbugalee itam ci maandoom la mu xam ne ki muy jàng waxam jiide mooy yàlla ma xam ne moo waxoon ne haula ilal jannati wala ubadi mooy sàkk ci mbindeef yi ci yërmandeem daal ne ñii aljana laa leen di tàbbal te awma ku ma cay faale wala lu ma cay faale waaye wa haula ilal naari wala ubali ñii itam sawara laa leen jëmale wala yaasu billahi te awma ku ma ciy faale wala lu ma ciy faale bu xamee loolu dana xam ne kat kii muy jàng ay waxam ku kawe la boo dee xalaat ci yooyu ci ngay mën a teewlul màggaayab ki wax ji te mooy yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci ngay mën a màggale itam wax jooji kon ñaari mbir a ngoogu mooy yow mi jàng alquran nga xam màggaayab wax jooju xam màggaayab ka ko wax bu ñaar yooyu weesoo nag nga teewlul sa xol te bàyyi waxtaani àdduna bàyyi lépp luy ay caaxaan ndax borom bi tabaraka wa taala kat ba mu waxee ci sóoratu Maryam laaye fukk ak ñaar ne yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa am na ci borom xam-xam yi ñu ngi ko firee ay bi jiddin wa ijtihaad mooy yow Yaxya na nga téye téere bii ma la jox ci kàttan ñu ne mooy na nga ko téye ci farlu ak yitte woo ko ak fopp sa yitte yépp itam nag bu jëm ci bañ koo jëmale ci leneen nag أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول
إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله bismillahi rahmaani rahim kon am na ci nit ñu baax ñi ñoo xamante ni buñ masaa jàng benn aaya ba aaya bi jàll te mel ne yéeguñ ne jàng nañ ko da leen di jaral ñu baamtuwaat aaya boobee ngir mën a teewlu rek ñeenteel ba mooy settantal li ngay jàng settantal nag mooy ngay jëfandikoo sa xel boole kook sa xol ngir gën a mën a génne ci alquran ak laay yi ngay jàng ay maana ak i mbóot yoo xamante ni soo settantalu toon mën nga caa bañ a yegg muy lu am solo nag lool ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci Masaalikul Jinaan ma nga doon wax naan benn aaya rek nga jàng ko settantal ko xame ca loo ca xamutoon ba mën koo jëfe ji moo gën nga wàcce alquran jëpp bam jeex te sa xol ànd ak càggante nee na loolaa ko benn aaya boobee la muy tuuti tuuti ci sa bët moo ëpp doole kaamil boobee nga wàcc te settantaloo ca dara waxut ne loola daa baaxut waaye lii da ko ëpp tuyaaba te jullit nag la ëpp tuyaaba la war diggan di xante woo wa aayatun waaxidatun tudbirat fiiha tafuuqu xatmatan anhu xalat ca Masaalikul Jinaan moo tax Seydina Ali ibn Abi Taalib karamallahu wajhahu waxoon ne jaamu yàlla li muy baax baax bu àndut ak xam-xamu diine bu ko lal aw yiw di su ko ca séentu laa xayra fi ibadatin la fiqa fiha waaye mu teg ca nag loo xam ne moo tax ñu indi waxam ji mu ne wala fi qiraatin la tadabbura fiha nee na alxuraan joo xam ne yaa ngi koy jàng itam te doo ca settantal dara nee na duñ ca séentu aw yiw kon ñu xam ne booy jàng alxuraan nag na nga góorgóorlu ngir mën a settantal aaya ba man caa génne loo xamutoon settantal googu yeggoon na ci Abu Darrin al-Xifaari yi mu waxoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiite na leen naafila guddig lëm ba mu jeex tàkk waaye nee na seetlu ne benn aaya la yonent bi di baamtu ba fajar jot ñu ne ko aaya jooja mooy jan mu ne ma nga ci suratul maida laaye téeméer ak fukk ak juróom-ñett muy in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim nee na laaye jii daal Abu Darri nee na seetlu na yonent bi guddig yëpp lim fanaanee naafi la ñu topp ci ginnaawam aaya jooju la doon baamtu ngir settantal gu metti te mooy fa sunu borom di waxee ne
wala yonent yàlla Isa fa mu doon waxee ak boromam naan ko yaa ngi nii jaam yaa ngi nii soo leen mbugalee yaa leen moom ndax say jaam lañ waaye soo leen jéggalee itam yoway borom jikko yu baax ya mu ne yonent bi fanaan na ci jooju aaya di ko settantal ba fajar jot Abu Suleymaan ad-Daaraani itam wax ne léeg-léeg ma jàng benn aaya di ko settantal am ca ñeenti guddi wala juróomi guddi ngir yàgg ca te mu ne su ma taxawalutoon la ma cay xalaat sax man duma jéggi aaya joojee inni la atlul aayata fa uqiimu fiha 4 layaalin aw 5 layaalin walaw laa anni aqta'u lfikra fiha ma jaawaztuha ila gayriha am na ci nit ñu baax ñi itam koo xamante ni nee na saar wi ñu tuddee Hóot alayhi salaam suuratu Hóot am na ci juróom benn weer di ko baamtu ngir settantal gu metti te jeexalu ko baqiya fi suurati Hóodin 6 ashhurin yukarriruha wala yafraxu min at-tadabburi fiha ku nekk xam na ne kooku kon sori na ci settantal mu am lenn ci nit ñu baax ñi ñu waxoon ne itam man de nii laa doxale sama digganteeg alquran sama dund nii laa ko séddale sama digganteeg alquran ñu ne ko nu mu doon mu ne àjjuma ju nekk danaa ci wàcceb kaamil mooy ayu bis gu ne waaye weer wu nekk itam am na kaamilu boppam boo xam ne ca laa koy wàcce waaye at mu nekk itam am na kaamilu boppam boo xam ne ca laa koy wàcc lii fii kulli jumaatin xatma wa fii kulli shahrin xatma wa fii kulli sanatin xatma waaye mu teg ca lu doy waar nag nee na wali xatmatun mundu 30 sana ma faraxtu minha baadu am na kaamil boo xam ni nag ba ma ko tàmbulee ba léegi fii may wax ak yéen am na fanweeri at te noppeegu ma ci ku nekk xam na ne kooku kon sori na ci settantal moo tax moom moomu waxoon loolu itam moo daan wax naan sama diggante alquran dama mel ne ab surga buñ jël ngay liggéey ñu lay fay benn nga waxtaan ak ka lay liggéeyloo mu lay fay bis bu ne wala ayu bis gu ne wala weer wu nekk wala at mu ne man itam sama digganteeg alquran nit ku baax kooku nee na noonu lay doxale am na kaamil boo xam ne bis bu nekk ma wàcce ko am na kaamil boo xam ne ayu bis bu nekk ma wàcce ko du bokk ak bu njëkk ba am na kaamil bu nekk boo xam ne weeru jot ma wàcce ko bokkut ak ñett yu njëkk ya am na kaamil boo xamante ni at mu jot laa koy wàcce bokkut ak ñeent yu njëkk ya kon ñu xam ne alxuraan daal koy jàng bëgg nañ ca nga koy settantal ba man caa xamee loo xamutoon ngir man caa déggeloo déggutoon ba man koo jëfe ji kon ñu dikk ci xutba al imam moom itam ci alxuraan rek la ñuy soññ nee na ginnaaw bi mu sante yàlla mi nga xamante ni moo ñu yar te jaarale ko ci téeréem bu tedd boobu di alxuraan moo sellal suñu jikko itam te royloo ñu borom jikko ju màgg joojee di yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu woo itam jëmee ci jikko yu baax ak waaraate ku baax ak waxiin wu jekk nee na alxuraan moomu nga xamante la ñu yàlla yare mooy balluwaayu maandute ci bépp jamono ak bépp barab alquranu manbaul adalati fi kulli zamanin wa makan ndax mu ne ka ko wàcce kenn la mooy ku am xereñaka te mooy yàlla tabaraka wa taala te yàlla moom moo wax ci alquran ne afala yatadabbaruna alqurana walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira nee na daf ñoo digal ñu settantal alquran ndax buñ ko doon settantal danañ xam ne bu jóge woon ci keneen ku dul yàlla danañ ci gis ay wuute yu baree bari mu teg ca moom imaam ne yàlla kat bu ngeen gisee mu gënal diine yi lislaam ci mboolem diine yi du dara lu dul daf leen a wàccel kiimtaanu jamono yi te mooy téereb yàlla boobu tabaraka wa taala kon nag mu ne suñ jëlee alxuraan teg ko ci sunu kanam di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem loolu danañu doy sëkk ci wammat ñu ba tàbbal ñu ci njéggal ak yàlla ak yërmandeem ak ngërëmam waaye mu ne suñ fabee alxuraan nag sànni ko ci suñ ginnaaw nag
loolu dañu say doy sëkk ci wammat ñu àllaaxira jëmeñ ci alkande wala yaasu billaahi ak sawara mu wax ne yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon ahlul qur'aani hum ahlullaahi wa xaasatu nee na waa alquran ña koy jàng di ko jànglu di dimbale ña koy jàng ñooñee ñooy njaboot ak yàlla ñooy ña yàlla jagoo ci biir mbindeefam yi xutba bu ñaare bi itam mu soññ ci muñ won la ne bokk na ci liggéey yi gën a màgg te wàccuwaay muñ fa yàlla itam bokk na ci wàccuwaay yi gën a tedd nee na wa man kaana saabiran fa huwa al muminul kaamil kuy xëntewoo di muñ nee na kooka la ñuy jàppe ka gëm yàlla te ak gëm a mat te kooka itam dana am loo xamante ni ña ko jiitu woon te daawuñ ko am ndax nee na ci muñ kat ci la nit ñu baax ñi jullit yu njëkk ya ubbe woon réew yi ba feeñal fa lislaam ba not ña fa nekkoon ba mujj nekk ñu am kàttan di boroomi xam-xam di boroomi alal jiite àdduna yi itam moo tax nag fa bi sabri yajidu kullu insaanin fi mawqifi alqiyaamati maa qaddamahu min saalihi al amali fi diiwaan nee na ci muñ rek ci la doomu aadama mën a amee ëllëg bis penc ci ay jëf yu baax yoo xam ne daf koy jiital ca téereb jëfam ba ndax bu boobaa yàlla dana ko fa teertoo ak yërmandeem sottil ko ci tuyaaba jo loo xamante ni itam loo xamante di su ko natt ngir bari waay ba sunu borom itam dana leen gërëm ngir lam leen nattoo woon ci àdduna tañ muñ ko waaye wa radiya ankum sayyidu waladi adnaan te yonent bi dana leen gërëm sallallahu alayhi wa sallam kon ñoo ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu xiir ñu ci alquran ak di ko jàng ak di ko settantal ak di ko jëfe te xiir ñu ci itam ci muñ sunu borom mën na ko yàlla na ko def ñoo ñaan yàlla yàggal sëriñ bi tamay ku wér dam àggale mboolem naalam te ñu ànd ko moom wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
الحمد لله الذي اختار لنا شهورا وأياما لا يحصى ولا يعد فضلها. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة لا يضيع أجرها. ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله شمس الموجودات وبدرها. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة تتوالى وتدوم ولا يبلغ كنهها. أما بعد فيا أيها الناس اغتنموا أوقاتا يقصر عن سعة فضائها يقصر عن سعة فضائلها الجو والفضاء، ولا تعرضوا عنها، فالمحروم من كان عنها معرضا. فإن شهر محرم الذي نستقبل استهلاله عما قريب له فضل عظيم عند الله وشان، وهو أفضل الشهور كلها للصوم بعد رمضان. قال عليه الصلاة والسلام: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. ولهذا الشهر مزية ليست لغيرها من الشهور، ولا سيما يوم عاشوراء العظيم المشهور، فإنه مشحون بالخيرات والفضائل، مشحون بالخيرات والفضائل، مشهور عند الأواخر والأوائل، وهو حقيق بأن يحرم ويصام ويحسن فيه إلى المساكين والأيتام، ويتصدق فيه بما تيسر من لباس وطعام. الحمد لله الذي شرفنا بهذا الشهر المبارك تشريفا، وكلفنا بما فيه من الطاعات تكليفا، وضاعف لنا فيه الحسنات تضعيفا،
أحمده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ما دام الخير مألوفا أما بعد فيا أيها الإخوان تنزهوا عن حب الدنيا كي تفوزوا مع الفائزين ولا تهتموا بأرزاقكم فإن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فوالله قلت نفوسكم في طلب الدنيا وصارت أنفسكم ترتاح عند سماع الحق والكتاب المبين وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير فإنا لله وإنا إليه راجعون وفي الحديث أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها ولقنوها موتاكم يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين آمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله هواء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله ربنا ولك الحمد. الله الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الله أكبر.
السلام عليكم. السلام عليكم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا